nit ku mer moo naan jëlal paaka dama gént Sonko di ma dàqee ak paaka Sonko yow laay waxal dama gént nga di ma dàqee ak paaka ni nga mais dama la bankaan nangu paaka bi barki yonti yàlla Muhammad dama ko gént Ousmane Sonko di ma dàqee ak paaka ma daw ci ay pa Sénégal déglu leen ma de Ousmane na ngay jaay dem man jinne laa dama lay jommal ci gént ak lépp mu yëkkati paaka bi di ma ko jam fi ma daw di làqati ñëpp daw mais maak Sonko mais yow Abdou di dem Abdou ba ma nangu paaka bi barki Serigne Babacar Abdou ba ma nangu paaka bi rek dawaat mu di ma dàq pour jot ma ni ko dooma ja boobu moom paase na yéen waa Pastef boobu romb na boobu moom du dox jaay dolli ma fu mu jëm ak ñun indi na mbuusu càkkiri de jóg leen ay jaay dikkati nañu ñoo ngi ni dolli ma càkkiri 500 francs rek dolli ma càkkiri dafa overneex dolli ma càkkiri 500 francs rek dolli ma càkkiri dafa overneex jaay dolli ma fu mu jëm ak ñun indi na mbuusu càkkiri de jóg leen ay jaay dikkati nañu ñoo ngi ni dolli ma càkkiri 500 francs rek dolli ma càkkiri dafa overneex dolli ma càkkiri 500 francs rek dolli ma càkkiri dafa overneex. salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax dañ doon róobe nii rek mais gaay nañ leen dem déglu ji farata bi après ñëwaat léegi gaa ñu dem seetaani vidéo bi. bu dee da ngeen jox opposition bi majorité ñoom lan lañ leen wax nee nañ leen ñoom dañoo bëgg majorité pour paralyser le pays loolu lañ leen wax kon suñu programme nu mu rafet rek bu ngeen leen joxee majorité nun bu ñu ñëwee bëgg a liggéey gis ngeen 6 mois yi ñu def dem nañ ba bëgg a daaneel gouvernement bi te defuñu ko pour njëriñu réew mi dañ koy def pour politique kon contrat lay doon da ngeen ñuy jox ñu delloo leen da ngeen ñuy yombalal nu ñuy liggéeyee ñu liggéey ngeen gis kon loolu mooy le défi à Foundiougne kon au soir du 17 novembre dama bëgg a xam ndax Foundiougne dig nañu ni dinañu am nu mu tuuti 75% à Foundiougne kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ousmane Sonko, le plus stratégique des stratèges, le plus pragmatique, le plus scientifique, le plus financier, le plus droit, le plus aimé, le plus aimable, le plus grand, le plus pragmatique, le plus gentleman, le plus logique, le plus loyal, le plus fluide, le plus sincère, l'imperturbable Ousmane Sonko, l'imbattable Ousmane Sonko, l'inattaquable Ousmane Sonko moom lañu bëgg billahi alladi la ilaha illa huwa su ma gisee sax vidéo force ak vidéo force kër mun naa ko lekk maam barke maam ci barke bi mais dama koy ñaan ngir yàlla rek campagne bi yëpp bu ko defee bu mu romb Mermoz bu mu romb Mermoz loolu rek laa koy ñaan. waay gis nañ la waay waay gis nañu waay gis nañ Sonko la ilaha illallah nee na gis nañ ko c'est l'émotion ne waaw jaajëf gaay ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare sant naa leen bu baax a baax di leen gërëm abonné leen di like di partager vidéo bi sama gaay jàpp leen si loolu tey nag dañuy ñëw ci lu am solo gis naa nag patriote yi di prouver di kaañoo Amadou Ba non gaay ñoo ko voit Amadou Ba bi de comme dolli ma càkkiri
teg mais loolu foo la woon quoi. am na ay opposants yoo xam ne li ñu wax dafa leer quoi li ñu wax ñoom dafa leer nee na ñoom bu ñu leen joxee majorité à Assemblée nationale ñoom budget bu ñu indi ñu boole ko dëkk bi taxaw dara du dem dara du dikk. loolu moom ñëpp déggandoo nañ ko ñëpp déggandoo nañ Barthélémy Dias wax loolu noonu ci 7TV émission bi mu doon def ak Maïmouna Ndour Faye loolu ñëpp dégg nañ ko nee na bu ñu leen joxee majorité Assemblée ñoom dañuy bloqué dëkk bi dara du dem dara du dikk avion sax du naaw nee na budget bu ñu indi ñu bloqué ko du jàll. loolu moom nekkatul loo xam ne sax dañ koy laam-laamee moom moo ko wax ci gémmiñam ñëpp di dégg noonu la fa demee. kon gars yi farata bi mooy nañ jox Pastef majorité képp koo xam ne daal dem nga voté ji voté lal Pastef liste Pastef bi nag dafa xaw a niroog liste Amadou Ba moo copier liste Pastef Amadou Ba bleu la woon listam bleu moo si ëppoon quoi mais dafa gis vert blanc bu Pastef mu copier liste Pastef bi teg amul xanaa photo bi rek lañ leen mën a xaajale ngeen bàyyi si xel bu baax a baax boo leen di dem di voté ji Amadou Ba dafa sàcc couleur Pastef loolu moom ñëpp xam nañ ko loolu dafa leer quoi. tay nag gars yi ñoo ngi ci campagne bu métti tey tamit la ñu war a àtte Bougane Gueye Dany fële ci Tamba maa ngi ñaan nag yàlla na ko yàlla génnee foofu noonu ci xat-xat yi mu nekk mu dellu si ci njabootam bu génnee nag bëgg naa nag mu nekk nit quoi bëgg naa mu nekk nit man damay dégg ne Bougane Gueye Dany mooy chef de l'opposition mais chef de l'opposition boo xam ne mosul bokk ci élection loolu doy na waar rek gars yi moo nekk chef bi pare moom mosul dem ci élection seetlu leen loolu rek est-ce que nekkul dañ ko koy jiñ rek mais du moom dañ ko koy jiñ mais du moom Amadou Ba moo war a assumer ne moom mooy chef de l'opposition mais pas koo xam ne mosul bokk ci élection yal na ko yàlla génnee foofu nag yal na ko yàlla génnee foofu bu génnee yal na nekk nit yal na changé yal na ay mbokkam wax ak moom Sonko wax na ko nee na leen opposants yi nii amuñu xam-xam bu ñuy dooree di campagne ba léegi nii teguñu dara lu leer ci loxoy Sénégal yi lu dul di xas Sonko rek la ñuy campagner Sonko rek amul benn yoon boo xam ne Barthélémy Dias wax na programme wala Anta Babacar Ngom wala Barthélémy Dias wala Khalifa Sall wala Bougane Gueye Dany ñoom daa mel ni amuñu programme quoi mais maa ngi bëgg a gëm li gars yi di wax de ñii amuñu programme Sonko fu mu dem instant bii nii dana wone programme am lu mu wax liñ nar buñ amee majorité wax lim nar ci Sénégal wax ci projet bi ñëpp di ko dégg quoi du fa campagne kenn opposition bi nag fu ñu dem Sonko lañ fay nekkee ñoom ñoo def lii ñoom ñoo non ñii ñàkk xam-xam baaxul quoi billaay wala ñàkk xam-xam baaxul ak ñàkk projet ak ñàkk ñoom daal dañoo boole lu bëri quoi liñ boole ñoom ñoo bëri xamuñu mënuñu jëmuñu fenn taxawaay rek lañ fi nekkee. Barthélémy Dias nag gis naa muy tontu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci benn texte Ousmane Sonko dafa wax ne am na ñoo xam ne dañuy màndi booy bëgg a dee xamuñu yan genre bouteille la ñuy jël ba pare ñëw taxaw di saaga ni ñu quoi Barthélémy Dias gis naa ci benn texte mu bind xaw ma moom moo ko bind xaw ma gars yi ñoo copier loolu noonu quoi nee na moom religion am terewu ko màndi quoi terewu ko naan religion am terewu ko naan loolu dëgg la tamit quoi chrétien terewuñu leen naan. mais est-ce que dinañ am président boo xam ne day mandi ci biir palais bi loolu est-ce que jaadu na sama gars yi da ngeen jox réew mi koo xam ne mandikat la danañ ko jox réew mi loolu moom man moom ku ma wax loolu damay jàkkaarloo ak yow xeex ak yow ma jël sama carte man di ko voter mandikat yow sa religion terewu la mandi mais booy mandi demal toog sa kër nga mandi foofu quoi mais mandi bu pare gën si mbedd bi di saaga nit ñi di xas nit ñi ba pare di laaj quoi yow buñ la invité sax yow ay waxi dof kese nga fay wax ndax doo ànd sa sago après nga ne yow da ngay laaj réew mi quoi ñun ñu jël suñu carte yow sànnil la yow mandikat bi non gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di liker di partager jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo jaajëf